asalaamaaleykum diaspora bi maa ngi bëggee kullu di siyaaraat bi maa ngi bëggee kullu di siyaaraat bu baax a baax a baax a baax waaye gars yi nopp dalati na gars yi maa ngi leen di déwénati na ngeen fekkee déwén bal leen maaq sama ami yi waaye yéen nag kaa leen waa mais gars yi dafa am waa tuddee force la ah tuddee force la ah yow sa kanam gi di mel ni BRT yii ah nga naan yow waaye yow yaa moom sa bés yaay tuddee bëggunu ngeen tuddeenu waaye lii di jar na histoire ngay génn di commenter rek di def yëf di mel ni puub nii barki Cheikh Ibra di jeex na fi man ñii dañuy liggéey te boo xoolee làmb amul dara lu muy apporter Sénégal dëgg la nag sunu culture la mais xoolal ñaata arène ñaata kii ñoo fi nekk comment dire ñaata écurie ñoo fi nekk écurie boo ci jël benn nit a ciy tedd te bari na ay xale yu topp seen ginnaaw mais benn nit da nga ciy dégg muy gagné ay millions loolu lan la apporter jeunesse Sénégal ba pare làmb bi muy bi leen soxlaa gisuñu leen ay quelques booy leen fi gis ay Ama Baldé ay booy Tafa Mbër ay quelques nit ñoo ci génnoon ñooñu lañ gis bëggunu ngeen tuddee ni fi sablilaay am ngeen ay baay am ay rakki baay am ay tantanki maam tuddee leen seen i ndey ak seen i baay te ñun bu nu tudd ku nu tuddee dinañ tuddee leen comme tuddee force la tuddee leen ngay mel ni puub nii tuddeel